bonsoir chers internautes ci Wassare Célébrité ñu ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar ñu ngi fii ci Pullman ñu ngi fi indi tey mooy 16e édition bi nga xam ne moom lañ jagleel maanaam Calebasse d'Excellence Award tey nag mu doon ay thèmes yoo xam ne yu am solo la rawatina maanaam métiers yu bees yi boo nee métiers yu bees nag lu si gën a fës mooy ay wàllu pétrole ak yu si dem mu nekk loo xam ne Pape Abdou Mbodj encore une fois yaa ngi dégg kii di suñu papa Bécaye Mbaye di ko remercier moom moo defar li yëpp waaye tamit nga gis li nga xam ne ni ay doomu Sénégal la doon ay xale yu ndaw di daan seen doole waaye def liggéey bu rafet si wàllu Sénégal gis ngeen doomu Youssou Ndour boobu di Birane Ndour moom xam nga ñoo ngi koy décoré ñoo ngi décoré tamit nii di waa ONG Jamra ñu bëri décoré na leen nga gis affaire bi muy di waa commencé ay 5 personnes 15 personnes la woon maintenant tey bi ngeen gisee fii Pullman des centaines de personnes ñoo ngi fi ñu leen di décoré bu baax a baax muy war na rek jeunesse yi li ñuy dund fu mu toll nii métti na loolu waaye am na ñoo xam ne ñoo ngi fi di leen dimbali bu baax a baax mbokk internet yi bee ma toppee ñi daal di leen taatangal lépp ku nga xam ne ñoo ngi fi dañuy xaw leen ñoo war leen décorer tey wala ñu am xalaat si journée bii lee ñu dëkk leen seen micro ñu wax dañuy gisee journée bi ànd ak sama cameraman lii di béy di salaam. waaw ñu ngi leen di fay gaañ. alors tey nekk 16e édition Calebasse d'Excellence la ma waroon teewaay si tey. waaw teewaay bi sama yaay la rek sama xarit Titi laa Lyon moom la Zoro Dóor mi ngi ñëw ci kanam looloo waral teewaay bi fii tey ci Pullman. ñu war a tëgg Titi kañ. le 29 juillet samedi bi di ñëw bu stop incha allah cosaan ànd ceeg Prince Art ànd ceeg MS Prod prévente yi génn na day rek sa am na ñu commencé jeex buñ sañoon yëpp ay jeex première soirée boo ko laalee samedi bi di ñëw bu stop cosaan woo ñëpp ci boobaa la ngay laal alors yow ku la xam-xam la Papa Boy Djiné ak kii di Ndeye Gueye temps ñi nekk si ay tolof coow lu bëri loolu ñu bëri jàpp ne dafa Boy Djiné lu mu terme yëpp Ndeye Gueye si Ndeye Gueye la jógee noo gisee kàddu yooyu non loolu wax ju yàqu la te Papa dama ko naan na gën a sant yàlla Papa ñun ñoo foondoo ñoo juddandoo donte moo mag mais xam naa ni du doon lu bari parce que ñoo foondoo bi muy mbabat sama kanam ma koy seedaan donte nag sama diggante man ak jabaram xaw na am tuuti ñagas teewul dama ciy wax lu rafet suma gaañ la suma xarit la lamb dama moo tëddee nii yéen journalistes yi kenn daanu leen parce que bëre woo leen kuy bëre nag moom mooy daanu dégg na lu ne rumeur yi bari na wax ji bari na mais Papa jàmbaar la gaynde la champion xam naa ko bu baax yàlla moo ne ko Papa say méttit yow say méttit ci àdduna teggee gu ma ko léegi dugg na fi kaso ci erreur bi muy dugg kaso sama kanam erreur bi sama kanam lamb jooju sama kanam mu jugee ci kaso bi ñëw tegale ay defet yàlla moo ko nammee noonu comprendre nga mais yàlla dencal na ko lu gën lool noonu te damay ñaan yàlla combat bu mu amaat man bu ma amaatee sax man yàlla na ma daan man ndax yërmande bi ma am ci moom jabaram nag champion la jàmbaar la gaynde la mook suma mag la woon xamee jol depuis Paris ñoom ñaar xamante nañ bu baax mu nekk suma waay erreur nag du ñàkk ñi am tuuti xam nga rek faay man ak moom lan ma xaw seen diggante bon ay coow yu sew la woon rek mais moom suma xarit la lu ma mus a xewle teewal na ma sama jigéen la sama jabar la sama yaay la maay caatam waaw mais erreur nag du ñàkk mais comme que sa yaay la kay yaay caatam kay donc instant yi nii yan coow moo sax seen diggante waaw non ay rumeur la woon rek yi fi jot a jàll comme lan non jarul nettali histoire la te sama yaay la waaw sa yaay bu la defee lu la metti yow doom da ngay tuub jégalu nañ ko jàll nañ ci ñi ngi ci leneen mais di ko wax ni daal na continuer muñal jëkkër ji it muñal na ko yoo xam ne lii mooy àdduna sénégalais dañ leen a naw mais nag ci réew mi métti lañ nekkee réew moo xamante ni dafa nakaree waxee nakaree jëfee aussi waaw mais di leen ñaanal rek yàlla na leen yàlla defal jàmm. yaa ngi gis fu mu toll nii Papa Boy Djiné ñu bëri la naan dafa war a bàyyi bëri yow en tant que xaritam loo koy wax. bon man du ma ko jox conseil boobu parce que Papa xam naa ko bàyyeegul làmb léegi non Papa mooy mbër yi nga xamante même bu ñu amoon 10 défaites benn victoire am bu leer naññ gars yi fàtte nañ défaite yëpp loolu day am ci ay mbër quoi am na ci mbër yoo xam ne tegale nañ victoire promoteur yi sax bëggatuñu leen tëggal mais moom dafa am lu nekk ci moom loo xamante ni mi ngi ci làmb bëri na lu nekk ci Papa mi ngi ci làmb donc nag bàyyeegul làmb léegi kon ñi naan na bàyyi làmb dem New York dem tukki dem kii te damay wax gars yi gis nga dëgg la Ndeye Gueye jabaram la Waly seen xarit la keneen ak seen xarit la mais ñi naan Waly na bàyyi kii Papa na bàyyi dem États-Unis dem Issa dem fa yombul de nit yor na mooy bari bugg dem New York mënul dem New York dañ ko koy ñaanal nag bu demee ba taxaw dañ ko koy ñaanal te yàlla na ko yàlla yombalal comprendre nga mun na tukki dem foofu gën a métti fu ba mu ne man su ma sañoon sax damay toog ñi may continuer may daan rek ma nekk samay jabar anamu tey seen kër démb kenn mooy loolu noonu xoolal tey lim ko def niveau premier la ko def ñaan naa yàlla mu def ko niveau 3e foofu mun naa ni man fa laa yoroo bàyyi ba suma bàyyi la xam naa ko bu baax
na yokk muñ metti na nag ci guddeem yi day gën a metti mais yàlla moo ne natt yi jeexagul te maa ngi ñaan yàlla na fi natt yi yem. nu gisee yenn sëriñ yi nga xam ne ni sëriñ la leen mën a tuddee parce que mën a wooy seen bopp génn ñi naan day géey il faut mu am doom pour kii mën a tojlu ñi naan dafa war a arrêté sëy bi ñi naan da si war a génn loolu yëpp lan la bu dee ñii di ko arrêté loo sëy bi ñooñu du ñu ay jullit même buñ ci amul doom fii ba ñuy dee ñoom ñaar ñaan lu ma ko yàlla bu mu am gëm naa ni ndéegéey day jàpp ndéegéey li ko génnee ci kër googu noonu du doon neen du tëb rek génn foofu te man damay ñaan yàlla bu ko fay génn yàlla na nekk ku ñuy suuli te yàlla na yàgg lool sax nag ñay wax loolu dañoo xamul ñooñu quoi ñooñu dama leen a xam dama nekk ak ñoom. sa digganteeg waa Seck lan la. Wally suma frère la suma xarit la waa Ram daan nekk sumay frère suma xarit ñoom ñëpp ku lim juum Wally du suma xarit du suma gayen du suma père lu ma soxla ci Wally balaa ma ko woo bu ma woowee Toumani mu faj ko Arma mu faj ko keneen ak keneen Ndiaga Euro ba ci Idali mii ku bokk Ram daan moom lay jàpp waaw. alors sa combat yi temps yi fu mu toll. waaw ren dama posé woon xam nga rek nekk ci ay business nekk ci ay bagages yu bari affaire immobilier beeg yeneen tànc ma waaw non pas showbiz bi sax xam nga boo nekkee nit li gars yi naan boo nekkee xale sa loxo set xaw ma lan ak lan fu ma dem damay bokk fu ma dem dañ ma soxla ren nag année balance laa def parce que dama am écrit bu ma nekkoon jóge fa ñi téye samay këyit li ma fa jóge neexu leen ma dem ba ci biir reconnaître loolu immobilier bi téye ma tànc ma xam nga tamit nit bu ne xaalis lay wut looy terale say waajur say xarit ak ñeneen bon ma gis ci suma bopp année balance mais ñi ngi ñëw ak doole léegi incha allahu rabbi merci gars yi dégg woy One. So